daara daara joo xamante ni fa lay jàngale doomi jullit ndax lii ma yàlla dégg parce que yow ci xam-xam su ma sañoon doonte juróomi nit la mbaa fukki nit sax ma jàngal leen seen diine ba ñu mën a liir téere bi yàlla bi loolu jooy naa ko suma borom dem naa ba màkk ma ñaan ko fa bi ma ñibbisee ku ñu wax Moodu Xulle mayoon na ma terrain bi ma mayee terrain bi ma dajalaatu si la pour jënd suuf ci Dakar waaw fii ci Sangalkam dem ku ñu wax docteur Aliouune Mbaye moom laa ko dégg ma toog bay ma ne du ko seet dem fekk jenn waaye tabax ba dëkk si sa terrain waaw ma woo ko ñoom ñaar kooka ñëw kooku génnee jaasi ñu mën ko génne lañ may rek kenn fa doon kenn ngir man may ma feneen mbaa ñu déggat yàlla la xam mu may ma foofu ci Lac-Rose ci ginnaaw seen bi ma dem ñu bëgg docteur Aliou Mbaye comme moo nekk boobu suñu xarit la mu xool ko ma dinaa la ko xoolal ñu toog ab diir docteur ni ma tey ngaa ñëw xool sa terrain bi ndax daal la ma fa gis daal doyu ma waaw di fekk jenn waaye bu biir da commencé tabax ma woo waa ji ndax moom dafa lay may këyit dafa lay may kër te du la may këyit loolu boo ci xeexee foo dem kooku génn këyitam du am daal ma ni ko nag léegi comme noonu am nga yéene te dinañ bàyyi ma xaar yàlla loolee ma mën a ko si néew ma dénkat ko docteur bari bu laa gaa mais dana ma ko musulma dem bokk benn coopérative d'habitat boo xam ne am nañu foofu ca si loxo daal bu ma teg jàmm wër ma ne dana génn ak sama këyitu bopp bu boobaa la ma bëgg mooy def ko daara def ci jàkka dëkk ca kaw su fekkente ne am naa dimbalu yàlla loolu pour le moment nii mooy sama objectif bi la moo tegoon sama kanam te bul fàttali ba léegi amaguma kër bu ma dëkk maa sama maa ngi tari ba maa ngi waaye fa ma dëkk moom ma ko tey bu fekkoon ne tey wàcce naa liggéey maa ngi tari ma sama njaboot mën nañoo sonn mën nañoo sonn ci biyaas loolu nag oustaz président war na dëgg waaw président yi xam naa moom bu ko déggoon ak li nga mel ci moom lépp waaw moom day président yi man ñi ma jege ñëpp xam nañ ni man dama la bëgg ñi ma jege ñëpp xam ne Idriss Diallo yàlla na ko yàlla yërëm. te après ñu waxal ci loolu parce que dañ koy dalal. danaa waxtaan moom moom yokk na ngay indi. dañ koy dalal parce que léegi mu ne ma ne ko man tant que yaa ngi ànd ak keneen ci réew mi. Macky Sall di bëgg. doo mos am sama carte. waaw loolu daal man de nag yéen a moom. daal mairie bi delluwaat na seen loxo. waaw delluwaat na seen loxo. donc man loolu laa daan def. mais man musuma ñaan. sa diggante ak moom yéen toog ngeen yaakaar naa yu bëri. Macky Sall benn yoon lañu mus a toog. ah bon. 2014. ni nga ko bëggee yëpp ak ni. 2014 bi kii Cissé. maa ngi. ki sant Cissé. Cissé. déedéet kay yoroon Sénégal. Matar Cissé. Matar Cissé. ba mu fa nekkee comme conseiller moom xam ni fi daara la. moom moo ñu invité woon reer. ndax wala ndogu. dèjà Iyane Thiam maa ngi koy ñaan yàlla moom mii sax bokkoon na ca daje ba. waaw yaa ngi dégg. ak grand imam ak mboolem oustaz yi ñu ci bëri. keroog laa mos a toog ak moom. Abdoulaye Daouda Diallo présenté mu Abdoulaye Daouda Diallo xam naa ko. ndax soxnaam daanaa ko jàngal. waaw waaye boobaak léegi. bu bokk ci gouvernement Macky Sall. bu paasee Awa Niang bi ma dëkkal. Mbaye Ndiaye bi ma dëkkal fii ci parcelle. toogatuma ci keneen. waaw toogatuma ci. ak oustaz ni lay séenee yëpp naan yow ak Macky Sall yéen a reerandoo ak yooyu. oto bi ma am de kii ma ko jëndal. France la nekk te l'islam a tax mu jëndal ma ko. d'accord mooy ko yoon loolu seen. parce que am na ko taxaw. yàlla na yàlla taxaw moo ma ko jëndal. ci. jërëjëf oustaz ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yan kaddu ngay tëjee. waaw kaddu yi may tëjee day ji bi mooy sant la rek baax a baax a baax. gërëm la ak yow sama waay xarit sama relation ak yow relation bu sori la. moom dañuy dem ba suñu njaboot dañ ciy jaxase. parce que ndax mooy xool groupe sa jaada ak groupe sopp na bi. daanaka mën naa ni fusionné nañu.
ñu bokk waar bi bokk dëkk yi bokk tamit gis-gis yu bare bari sànq maam Fatou Sow mi ngi di woote naa mi ngi ñaan bas bi jeex ngir ñu mën a dellu sa ziar bi wallaay ndeysaan ziar bi day boo gisee ma kii ko sax bas bi la rek waaye nag bu jeexee jàmm incha allah sant la bu baax ndax gërëm la ndax itam téye tout ma ambitieux ñu nga bëgg te itam yaa ngi bay sa wàll ci réew ci moyen li ma gën a neex si moom sa sincérité ndax ko xam na ci Idriss Seck te nëbbuwuloo ko làkkuwuloo waaw di ko défendre ci rajo di ko défendre ci télévision yi boo ci waxee ñu xam ni yow nit ki loo bëgg te li ci gën a neex mooy ni nga nekk nit yu diine nekk imam te nëbbuwuloo ni man ni damay politique waaw loolu neex na ma trop ci yow boo nekk nag daara ji nga nekkal daara yi fi nekkal tey ñun ñi li ñuy miim di ko def su fekkente ne am nañu mooy fexe ba yu mel na yéen bëri ci assemblée bi ndax nitu diine bu fekkente ni bëriwul fi ñuy jële décision amaana décision yu bëri yi ñuy jël yëpp du aana si diine ji jël ko ni diine ji nga yóbbu ko ministre de la culture loolu ñàkk xam moom la te li tax li ñu gën a métti mooy su fekkoonte ni aj màkk ji dañu ne organisé wu leen wala ñëw rek ak consulat bi ñoom dañuy wut suñu kii kon du am problème waaye dañu dem wut seen délégué général wala wut seen commissaire lijjanti seen passeport jël ci lañ cee jël jàpp seen jàpp te bu wéeru koor wi ñëwee ñu ne diine ji seen diine la seet leen moom ñu ngeen jubóo loolu xel mën ko nangu leen ngeen jubóo xel mën ko nangu te gouvernement mënta diriger wala mënta jiite lu ëpp diine ji mënta diriger lu ëpp jullit yi kon suñu weer wi ñuy weer di ko dégg bëccëg manantaan yi ñëw di dégg bëccëg di ko état dimbali ñu ci ni mu ñuy dimbalee ci aj bi ko aj bi di dégg comme affaire diplomate la mu dugal ci loxoom organise ko mu roog bu jël ci mu jël jàpp ci jàmm te weer ko ñu jàpp ci jàmm ñu ne def daal ñu sonn ci loolu tamit yàlla ñu ngi koy jooy ñu état na xool diine ji na seetlu diine ji na seetlu diine ji na seetlu daara yi na dimbali daara yi na dimbali ilimaan yi nag bu dee dañuy xaar ñu laaj leen bu ñu leen mos a dimbali tax ilimaan du laaj ñun yàllaay suñu sëriñ yàllaay suñu kilifa yàllaa ñu yor ba nu juddoo ba léegi ni picc di dundee noonu la ilimaan di dundee waaw du am lu muy denc de waaye du këpp ci nag loolu nag koo xam ko rek xam ne bàyyi defal yàlla yi war nañoo dimbali ilimaan yi dimbali te oustaz extérieur si waaye dañ dimbali te ndongo yi tam seen wàllu jàngal Alxuraan ñu jàpp jërëjëf oustaz merci beaucoup macha allah jërë ngeen jëf loolu ngeen amoon ci xamlè TV tey ñu doon dalal suñu kilifa suñu wëllëre oustaz imam Aliouune Mbaye bu Sud FM ngeen koy dégg bokk ci ñuy déglu ci réew mi kon nag comme niñ leen ko doon waxee fesal royukaay yi suñu concept boobu fesal royukaay yi te royukaay bi ngeen amoon ñu dugg nañ ci fépp dugg nañ ci social dugg nañ ci économie ci politique ci religion bi waaye dugg nañ jeexale fii ci fidélité suñu diggante ak tamit ànd bi nga xam ne yàgg nañ ko ànd ak tamit imaam yi ak daara yi seen cër kon nag teg leen ko seen baaraam incha allah ba beneen yoon in uriidu illa l-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illaa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.